noo ngi sant yàlla mi nga xamee ne mooy borom bi ndefi di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ak i joñam ak i saxaabaam mbooleem seen di seede ne amul benn buur bu dul yàlla di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la. ginnaaw loolu mbokk yi nanu tuubal sunu borom lu njëkk dee di ñëw nanu njëkkante jëm ci jëf ju baax lu njëkk ak jotadi di ñëw nanu jokk li dox ci sunu diggante ak sunu borom ci di ko tudd di ko fàttaliku di jëfe ay ndigalam kon danañ texe nañuy bari sarxe kon danañ am wërsëg nañuy digle lu baax di digle ak njekk kon danañ rafetal nañuy tere lu bon ak safaan ba kon danañ am ndimbal suñu borom mbokk yi ki ëpp xel ci ñun ki gën a muus ci ñun mooy ki ëpp lu muy fàttaliku dee ki ëpp ak dogu ci ñun mooy ki ëpp lu muy waajal dee bokk na ci màndargam xel mooy wan ginnaaw kër gii di àddina nga xam ne kërug waruwaay la kërug waru la bokk na ci màndargam xel bàyyi xel kërug soxawaay ga bokk na ci màndargam xel wut ab yóbbal bu jëm ci bàmmeel yi bokk na ci màndargam xel bàyyi xel bis ba nga xam ne ca la suñu borom di pang nit ñi Cheikh Salif radiyallahu anhu neenoo nañu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim nee na radiyallahu taala anhuma yàlla kat daa sàkkal nit ki ñaari biir boppam ak biir bàmmeelam mu ne Sëriñ Tuubaa nee na biiru boppam bu mu ko yitteel yàlla mi ko sàkk moo war loolu mu ci def biiru boppam biiru bàmmeelam nag nay yitteem ndax lu mu fa deful du ko fekk àddina wan na ginnaaw te kenn du ko jot alaaxira dëgmal na te kenn du ko rëcc yéen nit ñi yàlla lim dige lu dëggu la de bu leen àddina war bu leen seytaane war mbokk yi jaam bi bala ñu ko bind ci jullit ñi nga xam ne seen jullit daa mat jaam bi bala àgg faw làmmiñam ak loxoom mu musal ci mbokki jullitam yi nit ki balaa am darajay gëm yàlla gu mat sëkk bala ko am faw ay dëkkandoom mucc ci caay-caayam ak i jal-jalam kuy lor ay dëkkandoom ak gëmam yàlla matul nit ki bala ñu koo boole ci ñi ragal yàlla day bàyyi lépp lu garaawul ngir bañ a dugg ci lu garaaw mbokk yi ku bañ a fanaan àll day teel a gont te ku teel a gont di dox dana teel a àgg mbokk yi sunu mujjantalu jëf sunu mujjug jëf sunu fayu jëf bu ñu koy xam day fekk sunuy téere jëf ñu lem ko dootuñu mën a jëfati mbokk yi yéenay ku gëm yàlla moo gën jëfam waaye yéenay kàccoor moo gën a yées jëfam mbokk yi suñu borom nee na ku jëf lu baax lu toll ni fépp sarra ci aw yiw da nga ko gis waaye ku jëf safaan ba lu toll ni fépp sarra moom itam da nga ko gis mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ndénkaane bopp Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko dénkoon Cheikh Mor Gaye aljolofi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñi ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba mu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim dafa sant yàlla julli ci ki nga xam ne ab yonent amul ginnaawam mu ne ko ginnaaw loolu gis naa sa leetar dégg naa li nga wax
waaye yow mbokk mi maa ngi lay digal nga ragal yàlla yàlla bi aji màgg maa ngi lay dénk nga ragal ko yow sëñ Mor Gaye Jolof ndax kat ragal yàlla mooy caabi lépp lu baax ragal yàlla mooy caabi bi tëj lépp lu bon ne ko nag dëgg-dëgg ragal yàlla gi ma lay digal mooy ñaari rek lépp lu yàlla tere nga bàyyi ko sori ko lépp lu yàlla digle nga di ko jëf lii mooy ragal yàlla waaye yow sëñ Mor Gaye maa ngi lay dénk nga toqoog sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi lay dénk nga tàqalikoog biddaa saytaane yi waaye yow maa ngi lay dénk na nga def ñekk sa ñaari waajur sa ñaari waajur na nga leen topp ci lépp luñ la digal lu dul may yàlla maa ngi lay moytali ko loo nga moytali ko àqi ñaari waajur ndax ñëw na ci hadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki topp ñaari waajuram na def lu ko soob du dugg sawara waaye ki amee àqi ñaari waajur na def lu ko soob du dugg àjjana mu ne ko yow sëñ Mor Gaye maa ngi lay dénk nga am ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbb ndax kat ay teggin mooy bunt bi ngay jaaree ba mën a àgg ci yàlla ku amul ay teggin du àgg ci yàlla ne ko nag teggin nag mooy lii képp koo xam ne moo la féete kaw képp koo xam ne moo la mag foo ko gisee teral ko képp koo xam ne moo la féete suuf yaa ko mag mu féete la suuf foo ko gisee na nga ko yërëm waaye nag koo maaseel na nga ko def ne sa bopp te àddina ñett ñi rek ñoo fi ne koo mag ku la mag koo maaseel kenn ku ci ne Cheikhul Khadim wax ne sëñ Mor Gaye na ngay jëflanteeg moom te bu ñëpp jëflante woon nii jàmm na ñooy ci àddina bi mu jeexale ko nag lam ko dénkoon dénkaane fa mu tàmbaloon mooy ragal yàlla moom la ko jeexee ne ko yàlla fa mu day tere bu mu la fa séen yàlla fa mu la digal nga ne fa bu mu la fa ñàkk a gis te loolu mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi mu ne ko maa ngi lay dénk jàng alxuraan yu bari maa ngi lay dénk ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi lii dénkaaneem sëñ Tuubaa la mbooleem ñu ko toppoon kenn ku ci ne sëñ bi beral na la sa dénkaaneem bopp mbooleem ñi aju ci moom ñëpp it boole leen ay dénkaane yoo xam ne dénkaane yooyu war nañ koy xam te di ko jëfe sëriñ bi nee na wàcc naa ndax wax naa ngeen dégg bind naa ba fi kon ku jëf lu wuuteeg ragal yàlla ku jëf lu wuuteeg sunna ku nekk ci biddaa ku amee àqi ñaari waajur ku ñàkk teggin yow yaa ko def waaye du ndigal sëñ Tuubaa moom ragal yàlla la digle topp sunna si yonent bi bàyyi biddaa topp ñaari waajur am ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon mbokk yi sëriñ Tuubaa wàcc na képp kuy tuddoo sëriñ Tuubaa te wuuteeg sunna te nekk ci biddaa la ngay def yow la soxal waaye soxlawul sëñ Tuubaa bu ñu tudd nañ tudd yow mi ko jëf waaye bu ñu tudd sëñ Tuubaa diina leer na nañ ñi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi leer na nañ ñi lépp lu waay jëf te wuuteeg sunna si yonent bi wuuteeg lislaam yow ma ko def yow la concerné waaye concerné wul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla jégal sunu bàkkaar yi njëkk ak yu mujj yi ñu xam ak yu ñu xamul yi ñu tay ak yi ñu tayul yi ñu yëg ak yu ñu yëgul yu ñu jëf fekk ñun dong ñoo wéet bàkkaar yi ñuy jëf te fekk ñun dong ñoo wéet ak bàkkaar yi ñu def ci mbooloo bu na ko suñu borom jéggalee ba noppi na ko soppi jëf ju baax ñu bokk ci ñi nga xam ne yàlla day soppi seen jëf ju ñaaw jëf ju baax bu yàlla jëflanteeg ñun noonu ba noppi ci baaxam nanu sàmm aar ba du ñu defati bàkkaar bu ñuy toppee ñu bokk ci ñi nga xam ne daleen wax ne if'alu ma shi'tum faqad ghufira lakum aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak suñu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér
jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lënd bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.